l'Observateur la ñuy xool njëkk. mu xëy ak ñun ci loi amnistie bi li ñenn ñi di ci jébaane bay bëgg ñu daal di koy dindi yéene ñu ay victimes éclairage yu ay juristes l'Observateur xëyee na ci. mi ngi ñuy waxi témoignage bu mu jëlee ci ñoo xamante ne ji kon dañu dund lañ naan transplantation rénale di ñu am problème mu rein ñu defal la beneen ñooñe biñ ko dundee am nañu ci l'Observateur dajal kenn sax mi ngi koy xam ne moom dafa jàppee boppam daal koo xamante ne ji dafa deewoon dekki. l'Observateur ñëw na ak ñu nit ci pooru Ndakaaru ak syndicaliste yi yëfa ay accusations yu garaaw yu ñu def jëmee ci directeur général bu port di Waly Diouf Bodian. l'Observateur ñëw na ak ñun ci la xew ca Kees mu di benn waay bu agressé nit ba faat ko ay nit jël moom it waaja jàpp ko taal ko ba mu faatu. l'Observateur dikk ak ñun it ci bilan ba am ci accident bi am kon ci Ndulo mu ne ña ci ñàkk seen bakkan toll nañu ci juróom-ñeenti doomi aadama yii mooy l'Observateur xëye enquête yéen kay xëyee ci xëtamu njëkk wàññi gi kilifa yi réew mi waxoon ci njëgu ceeb bi diwlin geeg suukar si enquête nee nañu wàññi amu ca contrôle amu ca. Libération dikk ak ñun ci jafe-jafe wala ay jalgati guñ doon wax ca caisse sécurité sociale préjudice ba yéenekaay bi nee nañu yegg na léegi ci ñaari milliards. yéenekaay beneen di Le Quotidien dikk ak ñun ci misère bu Macky Sall di dund muy président Sénégal bi foon nee na dañoo nangu sécurité am nangu it privilège yu mu doon am moom njiitu réew Sénégal ba woon naka noonu it lu aju ci sécurité bi mu doon am ak ay collaborateurs yu ñu doon gisal daal loolee dañ ko xañ léegi. Sud Quotidien nañu réeroo gem ci diggante presse bu Sénégal ak état bu Sénégal dafa mel ne ñi ngi waaj a gindi kunte. Les Échos dikk ak ñun ci pooru Ndakaaru ak ka ko jiite jamono ji di Waly Diouf Bodian nam ko yore Les Échos nee nañu ña ngi koy ŋàññi. Vox Populi di ñu xamal juróom-ñeenti doomi aadama ñoo faatu ci accident bi am démb ci alxames ji ca Ndulo ñu bëri jële ci ay gaañu témoigné ñu ak ñun ci reddition des comptes pôle judiciaire financier loolu la xëyee leneen lu mu xëyee leneen beneen yéenekaay mu di Public scandale frustration Pastef wala pàcco noonu la ko bindee nee na émergence piégée gouvernance gi ñu gis Sénégal it moom yéenekaay bi mi ngi koy càmbar Tribune dikk ak ñun ci lu ma téeméeri doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci bateau yu chaviré et accident ci kaw tali bi mu ne ci juróomi weer daal lu toll ci téeméeri doomi aadama ak lu teg ñàkk nañu seen bakkan. Point Actu ñëw ak ñun ci Abdoulaye Diouf Sarr mi sàkku ci kii di Macky Sall ak Amadou Ba ñu joxe explication ci li xew ba ñoom ñu ñàkk élection yi. lii Quotidien nee nañu mission d'audit jubal ca poorum Dakar moom la fa am du loola. Source A ñëw ak ñun ci lu aju ci Bassirou Diomaye Faye mi bañu soobu ci defante diggam ak média yi mu ne Bass taxaw na taxawaayu père de la nation. ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak journal bi nga xam ne moo di Record Lamine Camara la xëyee footballkatu Sénégal bu waa mënoo koo jënd ba mu war faa football ren nee na mën naa def mbir yu yéeme je peux faire de belles choses kàddu yi Lamine Camara la moom yéenekaay bi di Record xamal nañu ne Premier League ba ci Angleterre wàllu football dana tàmbali tey jii ci ngoon saison bi Manchester ak Fulham ñooy football Alaaji Babacar.